jeunes sont nombreux sortis comme je disais tout à l'heure 16h passé na waaye jeunes yaa ngi ni ànd toujours ak ñi nga xamante ne moo di coalition Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko yéen a ngi koy dégg ci wéy yi nangu leen li yàlla defal Sonko c'est ce qu'ils sont en train de chanter depuis quelque temps ils sont des milliers de jeunes ñoo xamante ne ñi ngi accompagner caravane Yewwi Askan Wi fii nii nga xamante ni moom moo di Tivaouane naaj bi tàng na lool waaye jeunes yi dafa mel ni yëguñu ko lépp wone ko ci li nga xamante ne moo di engagement mais itam ak détermination pour yóbbu Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi ñu am majorité fii nii ci Tivaouane mais itam fépp ci Sénégal ba nga xamante ne Yewwi Askan Wi dina mën a imposer la cohabitation xeex li nga xamante ne moo di ngóor jigéen comme niñ koy waxee jamono yi yëpp yoo xamante ne mu di ay loo xamante ne lëmbee na réew mi Yewwi Askan Wi di projet boo xamante ne de plus en plus nit ñi ak ndaw yi ñu ngi koy gën a di jël